xew-xewu diine bu mag bi réew mi di yàkkamti àdduna di ko xaar nit ñu baax ñi di ko séntu bés boobee moo dellu si mu di ziyaara bi ñuy defal at mu nekk nitu yàlla bu màgg bii di Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz Aïdara Ould Cheikhna Cheikh Talibouya Ould Cheikhna Cheikh Sadbou ñoo ngi ci 19e édition bi en route vers Nimzat du 14 au 17 mai 2025 ki koy woote mooy jàmbaari l'islam ji sëtub Cheikhna Cheikh Sadbou bi waaye it sët ci yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy kan ñu ne kooku mooy Cheikhna Cheikh Nahma Aïdara Ould Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz Aïdara Ould Cheikhna Cheikh Talibouya Ould Cheikhna Cheikh Sadbou mooy xalif général des xaadres du Sénégal mooy responsable moral bu jamaatu nasri taarixatil xaadriya Chérif Cheikhna Cheikh Nahma Aïdara ne mi ngi koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp di jiital nag ci yëgle beeg woote bi xalifa général lu bépp kërug diine gu nekk ci réew mi Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides Serigne Cheikh Mahi Ibrahima Niass xalifa général lu Médina Baye ci gàttal bàyyiwuñu benn kërug diine gu nekk ci réew mi sous le patronage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal et l'ensemble du gouvernement du Sénégal monsieur Mohamed El Ghazouani président de la République islamique de Mauritanie et l'ensemble du gouvernement mauritanien son excellence monsieur Macky Sall ancien président de la République du Sénégal ak soxnaam Adja Marème Faye Sall honorable député Anta Babacar Ngom présidente du mouvement ARC Cheikh Askale Gueye directeur général ANSIC SAPEM monsieur Ababacar Seck DG Sopagef monsieur El Hadji Ndiaye DG Nihma Immobilier monsieur El Hadji Goumboba directeur général établissement Touba Darou Salam ca Thiès Diamaguène Nimzat ci buntu kër Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz Aïdara fa la ñuy départ bi àllarba la di mercredi 14 mai 2025 à partir de 14h maanaam 2h ci ngoon bu ci yàlla àndee alxames fukki fan ak juróom ci weeru mai mu di 15 mai ci la ñu yegg Nimzat ci ëllëg sa di àjjuma fukki fan ak juróom benn ci weeru mai di le 16 mai bu ñu xëyee dinañu jàng alxuraanul karim dem ziyaara ji xabrub Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz Aïdara ak bu Cheikhna Cheikh Sadbou radiyallahu taala anhu cérémonie officielle bi ci bés bi lay doon mu di vendredi 16 mai 2025 ci ngoon gi ci teewaayu kilifa yëpp ak ci teewaayu taalibe yëpp fépp fu nit mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew information boo ci soxla boo wootee ci yi numéro di nga ko am incha allah numéro yi mooy 77 539 25 76 77 539 25 76 wala 77 572 85 44 77 572 85 44